asalaamaaleykum mbokk yi ñu amoon rek loolu dikkaate yéen ci xibaaru météo yi dégg nga kat amoon nañ tekkaaral mais amoon nañ ay taw ci région de Louga bi diggante Louga ba côté Jolof foofu amoon nañ fa ay taw par yenn saa ñu am taw yoo xam ne dem na ba ci ñaar fukki millimètres mën a dem ba juróom fukki millimètres sax ci gox-goxaan yu bëree bëri mais à part Louga boobu presque tekkaar la ñu am ci gox-goxaan yu bëri li ñuy xaar nag tey ji ci guddi jëm ci ëllëg yi gën a fës ci xibaaru météo yi mooy tey taw nañ ko continuer di xaar dañ koy continuer di xaar toujours ci penku réew mi diggante Ndakaaru jàpp tuuti Mbuur dem ba ci côté Casamance bi ak digg réew mi tuuti li ci xaw a lëkkaloo tuuti ak sow réew mi nañ xaar ay taw nag taw yooyu ànd ak tàngaay woo xam ne na wàññeeku gannaaw am guddi gi dina tàng tuuti mais wàññeeku na tàng tuuti ci bëccëg bi ndax taw yooyu ñu xam am nañ ko ñu xool li gën a fës ci seetal niir yi ci Afrique sowu jant ay niir am nañ ko niir yi daanaka ni mu gën a bëree ci penku réew mi ak sow réew mi lañ ko gën a am mu mën a wàllu tuuti ba ci côté Ndakaaru parce que guusaay bi am na bu baax ci digg réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy taw yi nga xam commencé na tey ji ñu ngoon côté Thiès mën a wàlli mbokk biir Ndakaaru dañ fa xaar ay taw yoo xam pareen saay mu am doole pareen saay tam mu am ay taw yu xaw a yem taw yooyu mën naa am côté ci sowu réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou diggante Kaolack Fatick ba côté Mbour mën a dem tam ay taw yoo xam mën nañoo xaar ci penku réew mi diggante Kédougou Tambacounda Bakel ak digg réew mi diggante Saloum bi ak côté Fouladou bi foofu mën nañ fa xaar ay taw tey ji ci guddi ba tax na tàngaay bi fi muy gën a fësee kat Ndakaaru na tàng ci guddi gi Ndakaaru na am ñaar fukki degré ak juróom-ñaar li ci des yëpp ay ñaar fukki degré ak ñett ñaar fukki degré juróom lañu am ci digg réew mi fi la nga xam ne daan xaw a tàng tuuti ci bëccëg guddi gi ndax xaw a am ñaar fukki degré ak ñett foofu diggante Matam ak Linguère foofu guddi gi Ndakaaru mooy gën a tàng ci guddi gi penku bi dem Bakel dina am ñaar fukki degré juróom benn ñaar fukki degré ñeent ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou ak taw yoo xam ne ñu ngi koy xaar ci guddi tey gi jëm ci ëllëg bu ñu demee ba ci àllarba bi nag bëccëg bi ñu xool nu muy tëddee taw yi nga xam amoon nañ ko tuuti ci sow réew bi nag wàññeeku as lëf ndaxte bët saalum réew mi rek nañ fa am ay taw diggante Casamance nañ fa am ay taw yoo xam ne ànd ak ay dënnu par yenn saay penku réew mi tam nañ fay xaar ay taw diggante Tambacounda Bakel ba Kédougou nañ fa xaar ay taw suba ci bëccëg bi mën a dem ba ci Kaffrine dem ci bëccëg bi digg réew mi nag ak sow réew mi yëpp asamaan si lëndëm lañu am niir yoo xam ne takku na bu baax par yenn saay mu nëbb asamaan si ba tax na tàngoor bi dina wàññeeku parce que tàngoor bi fu muy gën a tuute mooy Thiès mu am fanweeri degré benn ñu am ko diggante Ndakaaru ak Mbuur ndax fanweeri degré ñaar ñu am ko Kaolack fanweeri degré ak ñeent ñu am ko Ziguinchor fanweeri degré ak ñett ñu am ko Sédhiou bu ñu demee ba ci penku réew mi nag foofu tekkaar lañ fa am ak jant boo xam ne na fenk lool ci bëccëg bi diggante Louga Linguère ba côté Podor ak Ndar ak Matam tam ñu am foofu jant boo xam ne na fes lool ci bëccëg bi Matam am fanweeri degré ak juróom benn moom ak Podor daanaka bëccëg bi foofu mooy gën a tàng ci bëccëg bi ñu dem ba ci Bakel nañ fa xeer am taw mu am fanweeri degré ak ñeent ñu am ko Tambacounda Kédougou ñu am ko fanweeri degré ak benn donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tuuti nañu am ay taw tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ay taw yoo xam ne commencé dal tuuti ci penku réew mi mais bët saalum réew mi ak côté Casamance foofu nañ fay xaar ay taw donc mbokk yi loolu la ñu amoon di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam